xam nga ni ñuy def
billahi limel dama xol la ko dama lay yobal dama xol la ko tu jugal dama lay yobal filike billahi may fek ben tout tank nawiya mo to tiatu ya luma wax da koy def dama la koy sidd comme jabat koko mo la gën wala kam ma la tax ñaan ko jaar bi mo ma la tax ñaan ko jaar ba ma la haaw bi kan duwa ah yop yop ay lay ya dara dara Je vais vous dire. C'est une paille. Oui, mais tu as 25 ans que tu as ton pot. Tu as 25 ans. Tu as 25 ans. Tu as Je suis venu à la maison.
dina ko djema xol dit dama bëgg nga baye lepp sama lox ma tabar nak lo ci kër gi bu soobu yalla nga nekkat ak mom nga nekkon ak mom na ci wax lu ak bu baax ndax bëgguma dajé ak ndayam di rus ndax dengam dara saxal baax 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 dit bu def ni nak na bu yaam bu def ni may def nak na bu yaam oh togay amul di togay amul may jug legi ma tabara fu meuna nek dina ko ni fi ndax kat mbam gat na wa na ci jurgi la mbam gat na wa jurgi la sama dal wi fu ngoro dug defa dug togay amul bi kay len xol lu bes taq nu nu ges man sacc kat gat kat yakatan kat keureum kasso bay tiam mom mi ci keur gi ak ñaari jabaram yaw lañu la xon bañ mu feñdu ya ko wané ciat mi ci keur gi bul ko laal bul ko jégué mata baram mi ci keur dundu ges man ci bir keur gi jémal sansé tabara dundu ges man ci keur gi yaw lo romb mu dem nonu lay dundé ak wa keur gi é boko bawul dëkk ci jannéar kay jangalal yaw